aousubillahi min asheytaan irajim bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabilalamin wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina maulana muhammadin almakin wa ala alihi wa sahbihi dawi radwaani wa tamkin mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullah noo ngi leen di siyaarewaat tey ñëwaat ci sunu dars alkitab talhatul anwar fi ilmi asaar nabiyil muxtaar tey nag ñu war a tàmbalee sunu dars ci wa bayini daifa fi lxaqaidi wa xukmi rabbina al aziz al waxidi mu ne wa bayin na nga leeral na nga biral ad daifa xadis daif fi lxaqaid boo xam dafa rot ci wàllu pas-pas yi wa xukmi rabbina wala mu rot ci wàllu atteb sunu borom al aziz kay aji tedd al waxid kay kenn kon xadis daif saa su ñëwee di wax ci benn ci ñaar yi muy mu wax ci benn muy wax ci wàllu pas-pas lu mel ne muy wax ci mala yi suñu borom subhanahu wa taala wala li dagan ci moom wala li jombi ci moom ila axiri wala boog sax muy wax ci wàllu atte moo xam ci alxitaab taklifi yére mooy yi nga xam ne dañ ko togg jëf doomu aadama muy lu war ci moom wala luñ ko tere wala lu dagan ci moom atte buy wax ci loolu wala yi nga xam ne alxitaab waddaxin ya mooy xadis boo xam ne daa rot ci wàllu sabab wala ci sart wala muy maanea kon baal bépp xadis boo xam ne dafa rot nekk xadis daif tey wax ci wàllu pas-pas wala muy wax ci wàllu axkaam yi atte yi xadis boobu boo ko dee nettali wala nga koy bind na nga leeral ne xadis daif la loolu kon dafa war amaa nag bu fekkee ne dafay wax ci wàllu nettali ay xissa yu jàlloon wala boog wàllu waare wala boog wàllu maanaam xemim loo doomu aadama bi dara wala moytuloo ko dara tarhib ko maanaam watandikuloo ko dara yu mel noonu bu dee xadis buy wax ci yooyu moom ñoo wax ne dagan na maanaam tasaaxul ci dagan na moom waaye nag xadis buy wax ci yii moom faaw boo ko nettalee wala nga bind ko da ngaa war a leeral ne xadis daif la waxtajja bi daifi fi lfadaili bi chart al indiraaji taxta chamili mu ne waxtajja na nga laye amru la min tariqil istihbab na nga laye maanaam sopp nañu nga laye bi daif ci xadis daif fi lfadail ci ngëneel yi xadis daif boo xam daa rot di wax ci fadail yi ngëneel yi moo xam fadailul amal yi la muy ngëneel yi nga xam ne dañoo aju ci jëf yi ku jëf nangam kat dégg nga da nga am nangam nga xam ne lañ lay jëfloo du lu war ci moom waaye maanaam jëf ju baax rek la xadis buy wax loolu ne ku ko jëf da nga am nangam wala boog muy wax ci ngëneeli kenn ci misaal xadis boo xam daa ñëw di wax ci ngëneeli Seydina Abubakar radiyallahu anhu xadis yooyu kon ne dagan na nga ihtijaajoo ca wala boog nga jëfee ko ngir sukkandiku lañ wax ci xadis ba ne loolu moom dagan na donte am na sart ñu ci sart danañ ci ñëw incha allah loolu ndax bu boobaa ku mel ne Ibn Hajar al-Haythami ci sarx bi mu sarxoon mën a arbaxin day wax ne bu fekkee ne xadis bu wér la boobu nga jëfee tamit wax ci fadaa'il a'maal yi bu fekkee xadis bu wér la kon boo joxoon ko àqam bu fekkee du xadis bu wér it ba tey maanaam amul leen lu ca sababu loo xam ne maanaam luy yàq la ndax daganaloo wala nga araamal wala nga sànq àq kenn kon ba loolu dara néew ci donc nag am ci mutaaxiroon yi yoo xam ne moom maanaam dañuy bañ loolu ndax dañuy wax ne moom boobaa day mel ne bu fekkee xadis daa ñëw di wax ci jëf joo xam ne maanaam ngëneel la te fekk xadis daif la day mel ne yaa ngi saxal yéen saa sam loo xam ne saxut te wéeri jëf ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam wéeri jëf ci moom loolu maanaam mën naa tax ki nga xam ne daa war xamul xadis bu wér maanaam xamul ci xadis dara kooku boo ko déggee xadis boobu nga wax te wéere ko ci moom tamay xadis daif mën na koo dégg jàpp ne kon xadis bi xadis bu wér la su ko defee nag moo koy toxal di ca ixtijaajo te bu baax yaa ngi maanaam lëntal am na ci mutaaxiroon ñu wax yooyu donte nag am na ñoo xam ne dañ ne moom loolu dara ñëw ci am na ca xadis buñ ci indi boo xam ne maanaam dañuy wax ne jaabir moo ko solo ana abdul bar ana anas ibn malik xadis boo wax ne marfon la ñu wax ne man ballagahu anillahi shay'un fihi fadila fa axada bihi imanan wa raja sawabihi ataahu llahu dalik wa in lam yakun kadalik mooy koo xam ne maanaam dafa am lu
tukkee fa suñ borom lu ñu wax ne suñ borom maanaam bëgg na ku ko def mu ñëw ci moom te ngëneel nekk ca mu jël ko maanaam ngir gëm yàlla ak sàkku ca tiyaaba tax mu def ko suñ borom dana ko jox tiyaaba jëm ci doon sàkku donte maanaam loola néew ca lañ ca wax néew ca wala lañ ca wax demeewul noonu kon moo tax kon loolu moom maanaam borom xam-xam yi moom bañuñ ko xadis boo xam ne daif la daal bu dee wax ci fadailul ahmaal yi nga ne jëf yi wala muy wax ci fadailul asxaas yi moom nga ixtijaajoo ca wala boog nga jëfee ko loolu moom nee na dagan na waaye nag dagan gi dañ cee teg ay sart yi lay indi nii moo tax ma ne bi sartal indiraaji ci sartu taxañu ga nag taxata saamili ci doon ab cosaan kon sart yi ci sart dañuy wax ne ñetti sart ya benn bi mooy xadis bi bu mu àgg ci daif lool bu ñu àgg ci daif sadid daif lool bu fekkee dafa daif lool moom daif lool mooy xadis boo xam ne muccut ci maanaam aw nar wala kuñ ci tuumaal xadis bi mel noonu wax dëgg yàlla waree su ko jëfandikoo boobu mooy benn sart bi ñaareel bi moom la wax nii mooy na ma fekk mu indiraaju mu taxañu ci ron ab àtte ron cosaan daal nga xam ne dana am cosaan luñ ko mën a wér ci misaal xadis bi nga xam ne dañuy wax naan man su'ila an ilmin fa katamahu aljamahu llahu bi lijaami min an naar xadis boobu di wax ne koo xam ne dañ ko laaj xam-xam mu am xam-xam ñu laaj ko fa nag mu nëbbu xam-xamam suñu borom dana ko maanaam laabal ak laab ci laabi sawara yi xadis boobu donte wax nañ ci ay wax waaye nag dafay mel ne boo delloo ci alquran suñu borom subhanahu wa taala wax na aaya boo xam ne làmbaale na wax jooju mooy innal lazina yaktumuuna ma anzalna minal kitaabi wal huda minal kitaabi wal huda min ba'di ma bayyanahu linnaas fil kitaab ulaa'ika yal'anuhumullahu wa yal'anuhumul laa'inuun muy képp koo xam ne ñi nga xam ne dañuy nëbbu li suñu borom wàcce ci alquran dégg nga te muy ak njub ci ginnaaw bañ ko béralee ñi koy nëbbu ñooñu suñu borom rëbb na leen wala lu mel ne waf'alul xayra la'allakum tuflihun suñu borom wax ne na ngeen jëf yiw yëpp ginnaaw na ngeen jëf yiw yëpp la wax kon amru saa suñ digalee dara dañoo wax ne nahyun an diddihi saa suñ digalee dara rek tere nañ safaan ba kon ginnaaw nee na ngeen jëf yiw yëpp rek kon loolu mooy tegtale ne kon buñ la laajee xam-xam ginnaaw yiw la kon da nga koo war a wax kon tere nañ safaan mooy nëbbu ko kon xadis boobu donte maanaam xadis la boo xam ne daif la waaye nag am na cëslaay juñ mën a sukkandikoo duñ ko mën a wéer kon benn sart bi mooy loolu beneen sart bi mooy loolu mooy xadis bi nga xam ne xadis daif la tanga ciy ixtijaajoo na fekk mu am maanaam cëslaay cosaan loo ko mën a delloo ñu kon benn sart bu njëkk bi moom laa la wax mooy bu mu àgg ci maanaam daif sadid ñaareel sart bi mooy boobu mooy na am cëslaay loo ko mën a delloo ñetteelu sart bi mooy la wax ni ci beneen bind yi mu ne wa adamul haswi ila man yuntaqa wala wa adamil haswi ila man yuntaqa wa adamil haswi ak ñàkk askanale ila man jëm ci ka yuntaqa def na ko tànn waaye tamit xadis bi it ba tey dañ ciy sart boo koy jëf bul fas ne lii maanaam sax na ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam déedéet xadis bi nga xam ne daif la te ñu wax ne la mën nga ci ixtijaaj wala nga jëfe ko bul fas ne nag ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam la jógee kon bu ko askanale yonent bi sallallahu alayhi wasallam bul fas loolu beneen sart bi mooy ñetteel bi ndax wóoru la moo tax su ko defee nag wa fiihi man'un wa jawaasun mutlaqa mu ne wa fiihi nekk na ci loolu nag man'un ak tere am na ñoo xam ne dañoo tere moom xadis boo xam ne daif la donte ci fadaa'il yi la nga ci ixtijaajoo wala nga koy jëfe ndax lan ndax dañuy wax ne loolu day mel ne da ngay yoonal ab atte boo xam ne rutut ci suñu borom subhanahu wa taala jógeewut ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa mel da ngay yoonal atte boo xam ne atte bi jógeewut ci suñu borom subhanahu wa taala jógeet ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ginnaaw loolu am na ci nag moo tax kon ñu koy tere ñoom mutlaqan moo xam ci fadaa'il yi la wala ci ahkaam yi wajawaasun mutlaqa am na ñoo xam ne daganal nañ ko dégg nga am na ñoo xam ne moom dañoo wax ne dagan na comme lu mel ne imaam Ahmad ibn Hanbal moom dafay wax ne xadis daif yi ñoo ma gënal aara ur rijaal yi mooy li nga xam ne moom xalaati maanaam borom xam yi la xadis daif moom ma ko gënal kon am na ñoo xam ne moom dañoo wax ne moom dagan na xadis daif nga ixtijaaj wala nga ci xamal wala nga jëfe ci
am na ñoo xam sax dañoo àgg ci ne donte kay ci pas-pas yi sax donte xadis daif bi ci pas-pas yi lay wax sax dagan na nga ihtijaajoo ci am na ñu wax loolu. su ko defee nag donte nag maanaam ci borom xam moom wax nañ ne ñoom ñëpp moom mosu ñoo wuute ci ne xadis bi nga xam ne xadis daif la te muy wax ci fadail yi moom dagan na nga jëfe ko wala ihtijaajoo ci nga fii dafa mel ne dafa wax ne am na ñu ko tere am na ñu ko daganal waaye nag dañoo wax ne sax borom xam yu njëkk yi moom ñëpp dëppoo woon nañ ci ne xadis daif moom buy wax ci fadail yi dagan na nga ihtijaajoo ci wala nga jëfe ko ndax lan ndax loolu sàkku aw yiw la boo xam ne ndigal li moo faible rek talaabu saabin bi amaanatan daif rek la te loolu nag ak yàq mënu cee taftaloo mënu cee jóge moo tax kon ñoom ñoo xam ne ñoo xam ba ci bépp xadis boo xam ne moom xadis daif la tey wax ci fadail yi moom dagan na nga jëfandikoo wa ma numi li xaq waxit waqat wakir musnadul firdawsi don foofu sëhër su ko defee mu wax nag maanaam dalaa wax ne xadis daif boo ko nettalee na nga leeral ne dafa daif na nga ko leeral bu fekkee day wax ci maanaam xaqaayid yi wala ahkaam yi léegi nag am na téere yoo xam ne moom ñoom seenu xadis yi ci nekk siiw gi mu siiwee ci xadis daif dafa siiw dafa maanaam moom ñëpp dañ koo xam moo tax yooyu moom xadis boo xam ne da nga ko bind askanale ko ci téere yooyu jërul ngay leeral ne daif la ndax loolu moom dafa siiwee seen téere yooyu dafa siiwee ci daif moom lay wax ne wama loo xam ne nu muy askanaleef na ko li xaqam ki mu ci jubale mooy al-Uqayli Abu Jaafar Muhammad ibnu Umar ibnu Musa ibnu Hamad al-Makki moom dafa defar woon téere bu ñu naan ad-du'afa kon téere boobu bépp xadis buñ ci askanale moom jërul ngay leeral ne xadis daif la ndax siiw na ci donf waxet mooy Abu Ahmad Abdullah ibnu Adi moom itam téeram ba moom itam xadis buñ ca askanale rek xadis daif la siiw na ci waqat mooy lil xaafis al-Xatib al-Baghdadi al-Xatib al-Baghdadi mooy Ahmad ibnu Ali ibnu Bakr al-Baghdadi moom faqih la woon boo xam ne Shafi'i la woon moom itam téereem ba moom itam xadis buñ ci askanale rek siiw na ci daif wakir mooy ibnu al-Asakir téere bi ñu naan taarixu Dimashq moom itam xadis buñ ci askanale xadis bu daif la wa musnadul firdawsi it noonu maanaam Daylami al imam Daylami moo taalifoon xadis boo xam ne firdaws la ko tuddee woon xadis yam ci indi woon maanaam daa taali woon téere boo xam ne ay ahadis la ci indi tuddee ko al firdaws waaye nag xadis yam ci indi moom dañoo wax ne indi wut musnad ya doomam nag taalifaat ab téere boo xam ne te xadis ya baayam indi woon ci al firdaws te indi wutoon sanad ya mu yëpp mu indi seeni sanad téere boobu musnadul firdawsi xadis téere boobu nga xam ne moom la Daylami defoon tamit nee na moom itam xadis bi mu ci askanale moom itam xam siiw na ci donf moo tax mu ne donf yii nii maanaam ak daifam istihar siiw na kasa ni ki noonu nawaadirul usul ni ki noonu tamit téere bi ñu naan nawaadirul usul bi nga xam ne ab suufi yi moo ko defoon mooy Muhammad ibnu Ali yi mi nga xam ne mi ngi siiw woon ci ak Tirmisi bokkut ak Tirmisi mais ñu ma waxoon nag mi nga xam ne moom bokkoon na ci ñi def sunan yi bokkut ak moom kon moom mi it ba tey téere bu taalif téere buñ maanaam xadis bu ñu askanale ci téereem boobu muy nawaadirul usul ba tey xadis bu siiwee ci daif la wasit na nga dolli ñel xaakim ñel bay at taarix ba tey xaakim ñel bay moom itam téere bi mu def tudde ko at taarix xadis buñ ci askanale moom itam xadis bu daif la wala taj taxit ta nga farlu su ko defee nag ni ngi noonu yi wax nañ ne taarix bu ibnul Jaarut moom itam ba tey xadis ci téere yi dajale xadis yu daif bi ci la bokk waaye mu wuute nag téere biñ naan Muntaxal Axbaar moom ibnul Jaarut téere boobu moom xadis yi ci nekk moom xadis yu wér lañ kon hakasa wa sallallahu wa sallama ala sayidina mawlana Muhammad ibn Abdullah wa xayri xalqillah wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimi Ahmad ibn Muhammad ibn Habibillah wa ummatihi wa sallama tasliman hakasa